bismillahi rahmani rahim alif lam mim zalika alkitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général des Mourides yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér comité bi saytu première édition jongante alxuraan bi ñu jagleel Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul di grand prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul pour le Saint Coran ñoo am mbégte di yëgle ko woote journée de sensibilisation di bésub soññe bi ñuy amal ci jongante bi ñu di ko amal ñaari fan ci weeru juillet 2022 ca juma Masalikul Jinaan ci kilifteefu Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr porte parole xalif général des Mourides ci njiital Serigne Xaban Mbacké miy saytu daara alxuraan yi ca Touba Serigne Jili Mbacké ibnu Serigne Saliou Mbacké Khadimou Rassoul Serigne Mame Bara Niang xalifa Serigne Modou Khari Niang ci teewaayu Serigne Bassirou Lo imam Masalik ak jëwriñ El Hadji Mbacké yu fay représentant xalif général des Mourides ci Ndakaaru ñu di ci rendre hommage Serigne Mamor Mbacké Falilou jiite woon daara alxuraan yi ca Touba programme 15h30 lay tàmbali ak njàngum alxuraan 16h10 conférence ci Serigne Touba ak alxuraan conférencier imam Cheikh Awa Balla Gueye bu ñu noppee présenté candidat yi jàll ci segg bu njëkk bi ñenn ci ñoom jàng alxuraanul karim ñu wone ab documentaire ci étape yi comité bi jot a jaar ci liggéey bi bu jeexee kilifa diine yi ak kilifa aada yi jël kàddu ñu ñaanal mbooloo mi yeewi leen muy journée de sensibilisation ci première édition grand prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul pour le Saint Coran ñaari fan ci weeru juillet 2022 ci juma Masalikul Jinaan comité bi saytu jongante bi di ko yëgal mbokk jullit yi kilifa diine yi kilifa aada yi sëriñ daara yi ak waajuru ndongo yi asalaamu aleykum wa rahmatullah wajal bi jaayil muntaqa xayaati